assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. ginnaaw loolu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñi seetaan seen chaîne bi di Ngaabu TV. ñu am mbégte wala ànd ak yéen waxtaan woo xam ne dañ ci laayente biir. lu jiitu loolu ñu ngi ndokkeel mbokki jullit yëpp ci feet bi nga xam ne mooy Iidul Adha muy feetu tabaski mu bokk ci feeti lislaam. ñu ciy ndokkeel jullit ñëpp ci ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu ci suñu jaamu yàlla. ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu fekkele ñu ko ay ati at mu fekk ñu ci jàmm ak salaam. bu loolu weesoo mbokk yi li nga xam ne moom mooy feet ci lislaam dafa am gëdd bu mu am muy feetu ci sha'airullah la bokk mooy màndarga yàlla yi li nga xam ne moom la yàlla màggal. jullit ñi muy yittewoo jaamu yàllaam yittewoo yi nga xam ne moom la ko yàlla digal ci ay julli ak koor ak yeneen yoo xam ne ci jaamu yàlla la bokk noonu it la war a fonkee li nga xam ne mooy feet. waaye tamit dafa war a xam ban déggin la war a am ci feet, wan wàccuwaay la feet am ci biir diini ji. ñu bari yéen jàppee feet mooy puukarewu wanewu solu lekk naan. am sax ñoo xam ne dañoo dem ba jàpp ne feet mën naa daganal yu bari yoo xam ne xaraamoon na, rawatina mbokki jigéen ñi nga xam ne jàpp nañ ne bu feet ñëwee mën nañ def lu bari loo xam ne suñ borom da lañ ko tere woon, ñuy wane seen taar ak yu demee noonu. loolu dëgg la, feet warees naa bëggal sa bopp, war a bëggal sa njaboot, waaye feet dëgg-dëgg li ko tax a jóg ci lislaam mooy booloo jullit ñi. loolu dafa am ab aspect la bu am solo ci feet, muy jullit ñi booloo, jullit ñi dajaloo, jàmm sante, saafu wante. daja boobu ñuy daje ci jullikaay ba nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne na ñëpp génn, jigéen ñi sax nga xam ne soppuñu woon lool, wala boog li leen digal ci julli farata yi sax mooy ñu jullee ko seen kër yi moo gën. waaye ci feet yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne jigéen ñi sax nañ génn, même jigéen ñi am ngànt gis baax sax ne nañ génn, waaye nañ beru jullikaay ba, waaye nañ génn nekk ca mbooloo ma ngir fekkee yiw yi, fekkee ñaanu jullit ñi. kon loolu dafa am solo, muy daje boobu dafa nekk loo xam ne lu am solo la. ñu bari nag rawatina jigéen ñi duñ julli ji, dañuy toog seen biir kër yi wala ña ngay yittewoo leneen ak leneen ba sax duñ dem jàkk, duñ dem ca jullikaay te loolu lu am solo la. jigéen ñi ñëpp, xale yeeg ndaw ñi ñëpp génn dem ca jullikaay, daje boobu am, saafonte am, baalonte ak boobu am. waaye tamit feet bokk na ci li tax lislaam yoonal ko mooy nit ki ñu soppi doxalin, dugal mbégte ci biir njaboot gi. li nga xam ne daawuñ ko def ñu koy def, soppi ay colin, sol ay yére yu bees wala yére yoo xam ne daawoo ko sol, soppi ñam ak yu demee noonu, dugal mbégte ci sa biir njaboot. yooyu moo tax suñu borom subhanahu wa taala yoonal feet, te mooy ñaari feet yi nga xam ne moom la jullit ñi am, muy feetu korite ak feetu tabaski. waaye tamit màggal suñu borom subhanahu wa taala, ndax ànd ak loo feetu nga xam ne yaa ngi sol la gën a rafet ci say yére, yaa ngi bëggal sa bopp, bëggal say njaboot, waaye bul fàtte màggaayu suñu borom subhanahu wa taala, bul fàtte li tax suñu borom subhanahu wa taala indil la feet bi, rawatina feet bii nga xam ne mooy feetu tabaski.
soo ci nekkee war nga xalaat lan moo tax feetu tabaski am xalaat histoire bi nga xam ne moo ko waral histoire yonent yàlla Ibrahim ak yonent yàlla Ismail nga xam ne topp suñ borom subhanahu wa taala ak nangul ko ci biir xol yi loolu moo waral ba suñ borom subhanahu wa taala fay Ibrahim lam ko fayee ne wa fadaynaahu bi dibhin azim naka noonu tamit yonent yàlla Ismail moom it nangu gum nangu woon nangu gum nangu topp suñ borom subhanahu wa taala ne ko yaa abati faal maa tu'mar bam ne ko dañ ma digal ma rendi la ak loolu ni méttee moom mi nga xam ne dañ koo digal mu rendi doomam waaye xam ne ne ndigalu yàlla la daf ko war a appliquer Ismail xam ne rendi ko lu metti la mënoon na ko wax déedéet wala mu daw waaye daf ne ko yaa abati faal maa tu'mar yow sama borom liñ la wax def ko liñ la digal def ko sa tajiduni insha allahu min as-sabirin kon loolu buñ tollee ci feetu tabaski dañ ko war di ko fàttaliku di ko bàyyi xel di bàyyi xel ne topp suñ borom subhanahu wa taala ak nangul ko moo waral feet yi am kon nit ki bu ci nekkee war naa xam bàyyi xel lépp loo xam ne lu suñ borom tere la bañ koo def ci feet bi lépp loo xam ne suñ borom lu ñu ñaawlu la ci lislaam mu bañ koo def ci feet bi waaye bàyyi xel tamit màggaayu suñ borom subhanahu wa taala ci xéewal gim ñu defal ba tàggatal ñu mala yi xam ne mala yi gënuñ leen buñ doon xool rek ay mbindeef lañ comme ñëpp ñoo yem ci ne suñ borom moo ñu bind waaye suñ borom subhanahu wa taala moo ñu tànnaat ñun doomu aadama daan ñuy teral daan ñuy defal xéewal ba tàggatal ñu mala yi ñu mën leen di rendi ay bakkan lañ yor comme ñun ñu yoree bakkan kon booy tim mala di ko rendi war a jëfandikoo ndawalam loolu war nga cee sant sa borom subhanahu wa taala ndax bu ko neexoon def la mbala bu ko neexoon tamit mala mi doo ko mënal dara ndax yenn saa yi mala yi mën nañ toll noo xam ne sax yow nit ki moo la ëpp doole moo la ëpp kàttan bu dul woon tàggat bu ko yàlla tàggat xañ na doo ko mënal dara kon loolu day tax nit ki sant suñ borom subhanahu wa taala ci xéewalam googu ànd ak toroxlu di màggal suñ borom subhanahu wa taala wali tukabbirullaha ala ma hadakum moo tax suñ borom subhanahu wa taala xamal nañu ne du yàpp wi wala deret bi moo ko soxal ci li ngeen di rey ak di ëppalante di puukarewu ci naan xar mi laa rey ci naan xar mi laa rey déedéet loolu amu ci solo li am solo mooy li ngay rey yàlla suñ borom subhanahu wa taala tax nga def ko mu nekk loo xam ne lu sell la ci sa biir xol da nga koy def ngir jaamoo ko sa borom subhanahu wa taala moo xam béy nga am moo xam xar nga am ak xar ma nu mën a toll li am solo nga xam ne moo lay jëriñ yow mooy la nekk ci sa biir xol nga xam ne sellal googu nekk ci sa biir xol moo lay jëriñ lan yanaala allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum kadalika saxaraha lakum li tukabbiru llaha ala ma hadakum li tukabbiru llaha ngeen màggal yàlla moo tax ñu sopp booy rey wax bismillah allahu akbar ndax ci tàmbali ma dafa ne fadkuru smallah ni ngeen tudd yàlla ni ngeen tudd turu yàlla waxaat wa li tukabbiru llah moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax bismillah allahu akbar loolu ay mbir la yoo xam ne nit ki da ko war a bàyyi xel da ko war di ko teewlu bañ a teewlu xar mi rek ak yàpp wi rek waaye teewlu màggal yàlla gi ci nekk kiimaanu suñ borom subhanahu wa taala gi nekk ci li nga xam ne moom mooy fedd kon ñu ngi ñaan suñ borom subhanahu wa taala nangul ñu ñaan suñ borom subhanahu wa taala ñëpp am feetu tabaski ak jàmm yàlla suñ borom subhanahu wa taala fekkaloon ñu ko ay déwéni déwén wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di sant bu baax tamit waa Ngaabu TV yi nga xam ne ñoom ñoo tanzim jotaay bii nii mu nekk loo xam ne lu am solo la lool ñu bëggoon a fàttali rek lenn ci saxaaba yi ak niñ doon nekkee ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg bi ko bëggoon ndaxte yàlla borom bi subhaanahu wa taala ba mu yónnee ki nga xam ne mooy yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam daf ka def li nga xam ne mooy at tamkiin daf ka doon du defal ay sabab yoo xam ne dana tax daawa bi dem ba nga xam ne dafa am
dana am macha allah lu am solo lool ba si jamono jën toll nii ndaxte yàlla borom subhaanahu wa taala moo jël ay nit tànn leen ni yéenay dimbali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit yooyu nag daal di nekk nit yoo xam ne nit yu am pasteef lañ nekkoon nit yu jàmbaari lool yàlla borom subhaanahu wa taala ba mu waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik yow yonent bi na nga jortali li nga xam ne moom la yàlla yónnee yàlla borom bi subhaanahu wa taala daf kaa sas loolu daane ko nag leneen di des lépp nag ñun ñoo koy def yàlla moo koy dimbali yàlla moo koy defal tamkiin ba nga xam ne daawa bi dana àgg fu mu manti doon bokk na ci sabab yooyu noonu yàlla borom bi subhaanahu wa taala daal koy boole ak ay gaa yoo xam ne ay jàmbaar lañu doon si diine dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo dëggu woon seen diggante ak yàlla nekkoon ñoo xam ne dañ doon sellal yàlla borom bi subhaanahu wa taala daal leen yi sellal ñu nekkoon ñoo xam ne dañoo jaayante woon seen bakkan ak seen lépp ndax yàlla ak yonenteem comme ni ko yàlla borom bi subhaanahu wa taala waxee mu ne wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah am na si nit ñi ñenn ñoo xam ne dañoo jaay seen bakkan ak seen alal ngir yàlla borom bi subhaanahu wa taala dong loolu yàlla borom bi subhaanahu wa taala bi mu koy wax bokk na ñu si jublu mooy jullit ñooñu nga xam ne dañoo jóge woon fee nga xam ne mooy Makka bàyyi fa seen lépp bàyyi fa seen alal ak lu mënti am ñu bàyyi ko fa fekk boobu yàlla ak yonenteem ñoo woote ñu daal di ko fi bàyyi dem dañuy génn sax di dem am na yenn ci yëfa Makka yoo xam ne dañ leen doon dogaale ne leen ñun de mën nañoo bàyyi ngeen dem waaye doo leen yóbbaale dara ku ci mel ne Abu Dhar al-Ghifari moom dafa nangu loolu daan ne man mën naa accepté loolu ak keneen ñoom ñu bari daan ne loolu nangu nañ ko daal di fay bàyyi lépp lu ñu am ndax lan yàlla moo taxoon ñu daal di dem yàlla borom subhaanahu wa taala daal di tagg ñooñu noonu daal di tagg leen ci alxuraan daal leen yi tuddal ci ay melokaan yu kawe lool yàlla daal di wax ci alxuraan daal ne ñoom seen ànd bi ñu ànd yonent sallallahu alayhi wa sallam dañ kaa tegoon si ñaar yu am solo bis njëkk mooy gëm goo xam ne gëm gu ànduta ak siksakal la beneen bi mu nekk loo xam ne bëgg bu sori lool ñoom saxaaba yi dañoo doon gëm yonent sallallahu alayhi wa sallam gëm boo xam ne kenn xamul fu mu toll yonent sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu leen wax rek ñoom dañ koy jëf su fekkee ne ci yàlla jógee ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax ci yàlla la jógee wa maa yantiqu anil hawa moom du wax neen yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo koy wax yu muy wax ñoom nag lépp lu leen yonent sallallahu alayhi wa sallam digal duñ ci sax xaar duñ dem diglu keneen duñ dem di laaj keneen lu mu ñëwee rek noonu lañ koy demee da koy def ku ci mel ne Seydina Abubakar Siddiq ba nga xam ne nit yi dañoo ñëw ne ko xanaa déggoo sa waaji li mu wax moom nee na def na lii def na laa moom dane su fekkee ne moom moo ko wax kon gëm naa ko te sax lan moo tee ba duma ko gëm te moom yàgg naa ñëw di ma wax may gëm kon lan moo tax ngeen bëgg diine yi duma ko gëm loolu tamit mu bokk si ñoom saxaaba yi bëgg bu sori lool bu ñu bëggoon yonent sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne daf leen a jaraloon lu ne ba nga xam ne sax ñoom suñu bëggee dara fekk yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di bëgg loo xam ne dafa saafaanoo ak ñoom li ñu bëgg ñoom dañuy bàyyi loolu ñu bëgg daal di dem ci yonent sallallahu alayhi wa sallam li ñu bëgg Seydina Omar ibn Khattab benn bis dafa wax yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow de yaa ma gën a lépp ba mu des sama bopp yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag sa gëm nag bala moo mat kon day fekk man maa la gënal sa bopp Seydina Omar ibn Khattab daal di koy waatal ne ko maa ngi lay waatal ne yaa ma gënal sama bopp ñoom saxaaba yi loolu noonu ñu nekkoon di wax seen làmmiñ dañ ko nekkoon di wax seen làmmiñ mais dañoo nekkoon tamit di ko jëf yonent sallallahu alayhi wa sallam di gis loolu noonu mën nañ cee tudd rek ay yu ndaw bokk na ci ba nga xam ne am na benn cëgg bu jógee fële ca Makka di dem ak lenn ci saxaaba yi daal leen di topp bi ñuy dem ba nga xam ne beneen cëgg boobu dafa nekkoon daal di daw am beneen mbooloo bu mag a mag bu takk lool daal di yor seen bagage pour xeex ñoom yonent sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn tax génn woon ndax xeex dafa génnoon noonu rek mu génn ci lim bu ndaw bi mu génnee ci lim bu ndaw après ñeene daal di indaale seeni bagage pour xeex
biñ demee nag yonent sallallahu alayhi wa sallam ci par respect moom ñëwul léegi wax saxaaba yi ne leen da leen xeex mais dafa ñëw daal di jàkkaaroo ak ñoom daal di leen laaj seen xalaat daal laaj Abubakar laaj Omar laaj ñeneen ak ñeneen c'est la kenn ci waa Ansaar daal ne ko daal di wax waa Ansaar ne ko yéen dafa mel ni yonent sallallahu alayhi wa sallam yéen lay waxal benn kenn si waa Ansaar daal di wax yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko su fekkee ne ñun ngay jublu kon de bébu nga xam ne ñun suñ xalaat du wuute ak sa xalaat yow su fekkoon ne sax dañuy digal suñ gileem yi ñu xuus ko di ko traversé ci biir géej gi di dem ba nga xam ne fële mooy Yaman kon loolu danañ ko def te incha allah duñ la mas a wax comme waa banu Israël li ñu waxoon yonte yàlla Moussa alayhi salaam ne ko idhab anta wa rabbuka fa qaatila demal nga xeex yow ak sa borom ñun ñu ngi fii toog loolu duñ la ko mas a wax loolu noonu day tax yonte sallallahu alayhi wa sallam xam ne ñii nii bëgg bi ñuy wax seen làmmiñ nekk na loo xam ne dañ koy jëf moom muy gis bokk na ci loolu noonu dafa amoon ay nit yoo xam ne dañoo ñëwoon ci yonent sallallahu alayhi wa sallam daal koy piège ne ko dafa am ñun ñoo xam ne dañoo tuub ñun ñii dañoo tuub dugg ci islam léegi dañoo bëgg nga daal di ñuy yónni si ñun ay nit yoo xam ne dañ ñuy jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal tànn si ñoom lu tolloog 6 personnes daal ne leen yéen dem leen ngeen jàngal nit yi fekk ñoom biñ demee ba si yoon ba dañoo trahir daal di jël ñett ñi daal leen rey jël ñett ñi di leen yóbbu biñ demee ba si yoon bi am kenn kuy daw ñu jàpp ko daal rey daal di jël ñaar ñi ci des daal leen yóbbu ci waa Makka pour jaay leen ko ñooñu noonu da cee bokk ku ñuy wax Zayd ibnu Dufayna bi ñu ko yóbbee ba nag kaa rey dafa jàkkaaroo ki nga xam ne mooy Abu Sufyaan daan ne ko man de yéen jaaxal ngeen ma lool seen waa ji nga xam ne moom mi ngi fee toog yéen ngeen toog fii di dund lu metti lii xanaa ni yow bëggoo nga dem toog fi mu toog moom mu ñëw sa place Zayd ibnu Dufayna daan ne ko man sax nekkuma sax di wax naan pour mu ñëw sama place waaye fi mu toog noonu rek bëgguma ab dig daa koy jëm fekk man maa ngi dund kon loolu tamit daf cee bokk na ci ba tey ku ñuy wax sa Saad ibnu Rabia dafa bokkoon ci magi saxaaba yi mu nekkoon koo xam ne dafa jàmbaare lool bi mu demee woon ci xuswatu Uhud ba nga xam ne xeex ba tàng na lool jullit yu bëree bëri ñu daaneel lañ yéen sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ba si kanam xel mi daal di dem ci Saad mu daal di wax ci saxaaba yi ne yéen ana kan mooy dem ci Saad daal di ma koy xoolal ba xam moom mi ngi dund wala dundul am ku dem daal di ñëw fekk Saad nga xam ne daanaka mi ngi waaj di dee Saad nekkoon ci dernier dundam nga xam ne ci dernier nooyam la nekkoon waa ji daal di ñëw ne ko yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ma yónni si yow nee na ma laaj la ba xam yaa ngi dund wala yaa ngi dee Saad ne ko maa ngi dund boo demee na nga ko jotali sama nuyoo ka nga wax ko ne ko maa ngi ko ñaanal yàlla borom bi subhaanahu wa taala daal di koy fay gën gi fay bi ñu fay yonenteem boo xam ne dafa jug ngir def léppam ngir ab xeetam kooku mu nekkoon Saad ibnu Rabia yonent sallallahu alayhi wa sallam nekkoon koo xam ne daf kaa fonkoon lool bokk na ci ku ñuy wax Mus'ab ibnu Umayr dafa bokkoon ci famille boo xam ne dafa amoon alal lool famille bu am xaalis lool nga xam ne jamono yooyu noonu bi mu duggagul ci islam mu nekkoon loo xam ne lu am solo ci moom mais bi mu demee ba nga xam ne tuub na dafa bàyyi woon loolu lépp dem ci yàlla ak yonenteem moom Mus'ab ibnu Umayr ba nga xam ne faatu na lañ koy sàngee daanaka buñ sàngee bopp bi tànk yi du mat wala buñ sàngee tànk yi bopp bi day feeñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne jël leen jàngaay bi ngeen daal di sàng bopp bi ngeen jël ñax li des ngeen muur ko ci tànk yi ki nga xam ne mooy Abdurahman ibn Awf moom da daan toog di ndogu benn bis toog na di ndogu bi mu ndogoo parce que nam xel mi dem ci Mus'ab ibn Umayr mu ne Mus'ab ibn Umayr maag moom ñoo nekkoon fii te moom dem na après ndog boobu noonu ñoo ko tegaloon dafa wiccax loxo yi da ko si bàyyi daal di dem ndaxte saa yu ko xalaatee rek xel mi dem ci Mus'ab ibn Umayr ak lim doon liggéeyal ci li nga xam ne mooy diin islam li ñu daanelee mooy am na benn waajoo xam ne dafa jóge woon ci kaw ga bi mu jógee sa kaw ga daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ne ko man de dama bëgg jaayante ak yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy jël daal koy jox lenn ci saxaaba yi, ñenn ci saxaaba yi di ko sàmmloo bu ngoonee mu ñëw si kër gi. bi yàlla defee ñoom jullit ñi ñu gañe Xaybar, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu séddale parce que nag mu am lu mu jël ne seen waaji bu ñëwee ngeen jox ko ko. waaji bi mu ñëwee bañ ko joxee mu ne lii nii pour lan la, ñu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko jox. dafa jug daal di dox dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko liir yi taxu woon ma ñëw jaayante ak yow, li taxoon ma jaayante ak yow mooy dama bëggoon ànd ak yow xeex bañ jàmm ma fii nii ci sama baat fii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne daa koy wax daan ne i yasdiqullah yasduqu, su fekkee ne li muy wax nii dëggu la ci moom yàlla dana ko dëggal si moom. si noonu si lañ demee ci benn xeex boobu noonu si lañ ko jamee fa mu waxoon ne fa lañ ko jamee fa lañ ko fitt benn fitt rek mu daal di daanu foofu. saxaaba yi daal koy wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne sadaqa allah fa sadaqa, dafa dëggu ak yàlla daal di dëggu ak moom. kon mbokk yi loolu noonu len la lekk ci yi ñu tudd si nga xam ne saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jagal na leen lu ne seen bakkan ak seen alal seen lépp, comme ni ko yàlla waxee borom subhanahu wa taala mu ne min al muminina rijal sadaqu ma ahadullah alayhi. am na ci ñenn ñoo xam ne si way gëm yàlla yi dañoo dëggunte liñ doon jaayante ak yàlla borom subhanahu wa taala dañ ko def mu nekk dëgg. am na si nag ñenn ñoo xam ne moom faatu nañ, mais am na si ñenn ñoo xam ne ñu ngi xaar, waaye wa ma baddalu tabdila, te ñoo ngi doon di xaar duñ mas a changé liñ jaayante woon ak yàlla borom subhanahu wa taala ak yonenteem. ñi ñaan yàlla borom subhanahu wa taala mu may ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla may ñu dëkk ak moom fële ci àjjana ya, may ñu nekk koo xam ne dañ koy topp ci lépp lu mu digle ak lépp lu mu tere. hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. bismillahi irrahmani irrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashraf alanbiyai walmursalin, nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. maa ngi nuyu képp kuy dégg sama kàddu nuyoo lislaam, nuyoo salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi ndokkeel sama bopp ak jullit ñëpp fu ñu mënti nekk ci àdduna bi ci tabaski gi, ñaan suñu borom yàlla mu fekke la ñu ko at yu bari ànd ak tan ak wér ak sax ci njub. di fàttali ñiy dégg sama kàddu gi te di jiital ci fàttali gi saa bopp, ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam daa wax ci benn xadis ne kat ëllëg yemal qiyaama te bërëb ba ñuy àttee jaam ña ñaari ndëggu ab jaam du buuse du yëngatu, balaa muy yëngatu di dem fenn danañ ko laaj ñeenti laaj. daa bokk ca laaj yooye ñu koy laaj an ilmihi maada amila bi, xam-xam ba ko yàlla dénkoon lu mu ca jëfe. yow mi yàlla dénk xam-xam moo xam néew na moo xam bari na, te képp kuy ab jullit yàlla dénk na la xam-xam, waaye nag daa tolloowut. am na kook lañ ko dénk bareegul lool, am na kook lañ ko dénk xaw na xëy bari na lool bari na tuuti, maanaam tolloowut. ku nekk lam la jox comme ni mu séddale alal yi rek, wa rafaana baadahum fawqa baadin darajaat, loolu ci wet yëpp la, alal ak xam-xam ak yu mel noonu. kon loolu nekkul borom xam-xam yi doo nga ci dugg, waaye loo xas xam ci lislaam rek loolu xam-xam lay tudd ci yow. yow mi nga xam ne xam nga ne yàlla digle na julli, loolu doon na xam-xam ci yow. yow mi nga xam ne suñu borom yàlla tere na wax lu baaxut, xool lu baaxut, dem fu baaxut, yooyu xam-xam la ci yow. xam-xam nag moom dañu war a xam luy samara bi, xam-xamu sharia la jubloo wax nag. lan mooy meññetum xam-xamu sharia boo ko xamee léegi après lu ci war a topp, la ci war a topp rek mooy jëlee ci ak ragal yàlla te muy jëfe xam-xam ba. ndax xam-xamu sharia balaa mu lay jariñ day fekk nga jëlee ci ak ragal yàlla te muy jëfe xam-xam bi. loolu mooy ilmu naafi'a, loolu yonent bi daan ñaan allahumma inni as'aluka ilman naafi'a
maa ngi lay ñaan yow suñu borom xam-xam bu am njariñ mooy xam-xam boo xam ne borom ma ngay jëfe xam-xam ba daan ñaan naan allahumma inni a'udhu bika min ilmin laa yanfa maa ngi lay ñaan nga musul ma ci xam-xam boo xam ne jëriñut kon xam-xam dëgg xam-xam bu jëriñ mooy xam-xam boo xam ne boroom da cay jële ragal yàlla ndax xam nii rek aw loolu amul njëriñ xam goo xam ne jëfewoo li nga xam loolu yàq ki xamut a yam ki xamut tax moo la tane ndax moom mën na bu demee boroomam mën na am lay tuuti ne man xawma woon waaye yow mi nga xam ne da ngaa xamoon looy lay ñu la waxee ne la kat an ilmika sa xam-xam bi nga yoroon maa daa amilta bihi looy wax xam nga kay am na lay moom qul hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun ñi xam ak ñi xamut ndax mën nañoo yem li normal kat mooy mënuñoo yem waaye bés bu ñu demee ba mel ne ñu yem rek mooy kon ki xam daa am problème mooy jëfewut ndax bis bu jëfewoon lim xam rek moom du yem ak ki nga xam ne xamut moo tax xam-xam dëgg mi ngi feeñee ci ay jëf pas ci ay wax rek koo xam ne balaa ñëw xam-xam-xamam faaw mu wax kenn du gis xam-xamam ci ay jëfam loolu xam-xam boobu jariñut xam-xam boobu amul jariñ ndax bu dee xam rek iblis xamoon na boroomam iblis ko xamoon amoon na xam-xam yàlla boole woon na ko ci malaaka yi dugaloon ko ci seen biir waaye ndax xam nga jariñ na ko déedéet ndax daa xam ba noppi la xam nga làmboo nekku ca te mooy di jëfe xam goo xam ne dalay jural ak ragal yàlla loolu amu ko mu iblis moo tax xamam nga jariñu ko dara kon jaam bi war na yittewoo bu baax di ñaan suñu borom yàlla xam-xam bu am njariñ te mooy xam-xam boo xam ne day jëfe lam làmboo ndax xam-xam sharia génnut yi ndigal tere xibaar ndigal yi jëfe tere yi bàyyi xibaar yi dëggal loolu dong la bis bu fekkee yaa ngi jëfe xam-xam bi di def ndigal yi bàyyi tere yi di dëggal xibaar yi loolu mooy ak ragal yàlla génnut loolu weesuut loolu te ragal yàlla mooy li ñuy sàkku ci jàmm bu ne kon loolu buñ koy wax jëfe xam-xam du borom xam-xam yi dong waaye képp koo xam ne xam na dara ci lislaam rek dugg ci loo xas xam jeex na amatoo lay bis boo xamee ne lii ndigal la nga war koo def defoo ko ëllëg bu ñu la laajee na la waaye kon la nga xamoon lu mu la doon jëriñ ndax di nga am loo wax nga xam ne lii tere la bàyyiwoo ko nga continuer di ko def bu ñu la laajee looy wax nga xam ne lii xibaar la bu bàyyi ko woon ko suñu borom nga weddi ko gëmoo ko woon looy wax kon yëpp amoon nga xam-xam bi waaye xam-xam bi balaa mu lay jëriñ day fekk nga jëfe ko day fekk mu jural la ak ragal yàlla kon loolu jar naa yittewoo bu baax a baax a baax a baax gën a yittewoo ragal yàlla gën a yittewoo ragal suñu borom yàlla gën a yittewoo sàkku xam-xam gën a yittewoo sàkku xam-xam bàyyi wax ju bari ak werante ak di débat rek foo toll rek balaa ngay wan nit ñi ne am nga xam-xam faaw nga toog ci débat wax ba jeexal ànd ak ne loolu xam-xam boobu ngay wootewu ak di ko wane ci débat gisuñ la mu feeñ ci say cër gisuñ la nga jëfe ko ndax xanaa boo jàngee xam-xam ba am ci aw lef lislaam jàngal na la noo war a xoolee jàngal na la nooy dégloo ak loo war a déglu ak loo war a xool loo war a laal foo war a dem sa cër yëpp dapt na la tënk na la ba ne lii ak lii fii nga ko war a dugal bët bi lii ak lii nga ci war a xool léegi lii waroo ko cee xool nopp yi léegi lii nga ci war a dégg léegi lii waroo ko ci dégg loolu lépp xam nga ko nga xam ko ba noppi continuer di xool loo wër ta xool di wax loo wër ta wax di def loo wër ta def di déglu loo wër ta déglu di dem foo wër ta dem kon xam-xam boobu ban njëriñ la am ban njëriñ la am yàgg ñi xamul kon yéen a yam ñaari nit buñ àndee dem ci bërëb kii xam kii jàng xam-xam sharia ba xam ko kii moom jàngut xam-xam sharia xamul ci dara war nañoo xam kan moo ci jàng xam-xam sharia te sax kenn du wax ci ñoom ñaar luñ koy xamee mooy ci jëf yi ni ñuy jëflante ki jàng xam-xam sharia daa war a feeñ ci ni muy xoolee ni muy waxee ni muy doxee ci léppam buñ ko ci xoolee dañ ko war a xam ne kii kat nekk ku jàng xam-xam sharia saa saa muy wax mais bu dee balaa ñu koo xam rek faaw nga wax ne xam naa nangam wala boog dugg ci ay wax yoo xam ne mooy tax ñu mën a xam ne am nga xam-xam kon loolu mooy xam-xam ba dëgg-dëgg jëriñagut balaa moo jëriñ daal faaw mu feeñ ci jëf yi feeñ ci jëf yi mooy te mooy nga jëlee ci ak ragal yàlla googu nga xam ne moo lay may as-saadata fii ak fële fexe àdduna ak àllaaxira yal nañu ko suñu borom yàlla defal yal na suñu borom yàlla dimbali suñu mbokk ya nga xam ne ñoo nekk Palestine ak mbooleem jullit yu ñuy néewal doole ci àdduna bi yëpp yal na yàlla defal suñu réew te yokk fi barke ak xéewal te musal ñu ci wuute ak juyoo ak tàqalikoo benn lawaat jullit ñi ñu bokk lépp ndax xeet wi wenn xeet la pas-pas bi ñoo ko war a bokk benn pas-pas waaye ay jullit yoo xam ne ñoo nekk ci benn même benn réew
boole ci di def yenn juyoo yoo xam ne mënoon naa ñàkk loolu moom juyoo la goo xam ne surtout juyoo goo xam ne day jur ak noonu ak mbañeel nga xam ne juyoo gu yàlla ŋàññi la wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu juyoo gu mel noonu yàlla na ci yàlla musal. salaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw buñ leen nuyoo di leen ndokkeel ci bisu Iid bi muy Iidul Adha al Mubarak di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu jéggal ñu suñuy bàkkaar di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ñi nga xam ne ñoo aji mu defal leen xajjan mabrura di ñaan képp koo xam ne sama kàddu agsi na si yow maa ngi sàkk ci yow nga baal mu àq te di la baal àq di ñaan yàlla mu boole ñu baal. mbokk yi ku ne xam ne ñi ngi nekk ci feet muy feetu tabaski te ku wax feet wax sañse maanaam solu ngir feeñal sa mbégte feeñal sabtaar. mbokk yi ci loolu dañuy profité def benn fàttali bu am solo ndax événement yu mel nii bu ñëwee da ngay gis nit ñi dañuy bëgg a fotowu di ko gaaral ci mbaalu jokkoo yi muy réseaux sociaux yi te loolu am ay tasiraat yu bari am ay nataij yoo xam ne am ay résultats yoo xam ne yu danger la lu ci mel ni loolu ñu naan cat muy bët ak làmmiñ mu nekk loo xam ne lu garaaw la nit ñi léeg-léeg duñ ci bàyyi xel maanaam bu ñuy posté seeni photo ci mbaalu jokkoo yi duñ ko bàyyi xel te ab jullit bu ne war na ko bàyyi xel ndax danger bi ci nekk. mbokk yi dañuy jëlee Abdullah ibn Abbas da jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di feddali ne cat lu am la mu ne al aynu xaqun mu ne bët de lu am la cat maanaam nit xool kenn xool googu mu ko xool mu jëlee ci ak lor loolu lu am la. mu ne tamit nee na bët lu am la te tamit bu fekkee ne yow da nga ko xool mu jëlee ci ak lor nee na bu fekkee dañoo sàkku ci yow nga sangu maanaam nga sangu ci am ndox bu ko defee ndax moom nga sangu ki nga xam ne danga koo xool feebar dal ko wala ak lor dal ko nee na kooku dafa war a jël ci ndox moomu mu sangoo ci nee na yow bu fekkee dañoo sàkku ci yow nga sangu na nga sangu ci ndox moom. loolu dafa bokk ci lay wane maanaam day wane ne cat am na. benn xadisu Jaabir mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni al aynu tudxilu ar rajula al qabr mu ne bët dana dugal nit ci bàmmeel wa tudxilu al jamal al qabr nee na tamit dana dugal gileem ci cin. loolu nu muy demee nit ki dana gaaral ab photoom ci réseaux sociaux yi kenn xool ko kooku xool ko yàlla dafa dogal ci moom ne lépp lu mu xool rek moo xam luy dund la wala lu dul dund bu ko xoolee lor mën na koo dal. masalan yow mi posté sa photo macha allah suñu borom subhanahu wa taala dénkal ab taar wala nga posté sa loo xam ne amul loo xam ne sa alal la lu mel ne oto wala kër nit kooku xool ko yow nga jëlee ci ab feebar boobu mu yóbbee la nga faatu maanaam feebar la boo xam ne taqali ko ak yow ba baa ngay faatu mu yóbbee la sa biir bàmmeel loolu la ci jublu. léegi fekkee tamit masalan gileem gi nga am nga posté ko am ko xool koo xam ne lépp lu mu xool rek lor da ciy tegu léegi kooku bu ko xoolee yàlla dogal boroom gileem gi mën na jël gileem gi rey ko togg ko wala gileem gi faatu loolu la ci jublu. loolu day wane gravité bi nga xam ne cat am na ko te nit ñi duñ ko bàyyi xel te li ci gën a yéeme rawatina suñ mbokk jigéen yi nga xam ne dañoo sàggan lool ci al azkar maanaam dañoo sàggan lool ci tudd yàlla. suñ mbokk jigéen yooyu dañuy posté seen photo rawatina ñi nga xam ne duñ muuru
dañuy ñëw rek sànni ko noonu ci mbaalu jokkooy xam ne nit mën na koo gis jaaree fa catu leen bu ko defee mu jëlee fa ab feebar kenn du xam lan la fekk ndekete lim posé woon moo tax mu feebar bi dal ko wala oto bi mu posé ko mu jël si accident wala këram gi mu wane ko ci réseaux sociaux yi kër ga daal di màbb fekk ne loolu lépp cat moo ko topp fekkee nit ki ko gis te cat ci ñaar la bët ak làmmiñ bu dee bët am na ñaar bët nit dana xool xéewal goo xam ne suñu borom subhanahu wa taala da koo defal nit muy xéewal ab taar wala ab alal bu ko defee bu ko gisee mu xool ko xoolu kiñaan boobu moo gën a bon boobu moom bu ko xoolee xoolu kiñaan xool boobu mu ko xool rek maanaam lool mën la cee dal am na beneen xool boo xam ne nag xool wu yéemu la maanaam da koo gis affaire bi yéem ko sa taar yéem ko wala sa taaru oto bi yéem ko léegi xool boobu nag mën na la dal mën na la bañ a dal ndax nit mën na gis dara ne ah lii de daa rafet te waxul macha allah wala tabarakallah léegi wax jooj mu wax rek lor mën na cee tegu beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne aktharu man yamutu min ummati ba'da qadaa illahi wa qadarihi bil ayn ñu ne li ëpp ci sama xeet bu ñu faatu ginnaaw ndogalub yàlla suñu borom subhanahu wa taala lu leen di faat mooy bët cat moo leen topp maanaam ci gàttal cat moo leen topp bañ faatu jëlee ci ab feebar mbokk yi ginnaaw loolu dañuy wax ci lenn ci li nga xam ne yenn borom xam-xam yi wax nañ ne nit ki boo ko gisee yii dal ko xamal ne cat jàpp na ko yenn yi ci tudd bokk na ci mooy baril looy ñaq ak baril looy fàtte képp koo xam ne dafa baril lu muy ñaq lool ak baril lu muy fàtte nee nañ bokk na ci signes yi nga xam ne mën nañoo xam ne kii nii cat da koo jàpp te bokk na ci ba léegi ki nga xam ne maanaam day toog nii mais day absenté maanaam li ko wër nii moom du ci bàyyi xel mën na toog nii nga jàpp ne mi ngi fi mais fekk ni xel mi day absenté loolu bokk na ci mandarga yi nga xam ne mën na cee xamee ne kii nii cat da koo jàpp yii lenn la ci ay mandarga yoo xam ne yenn borom xam ne ñoo ne ku ko gis ci nit rek xamal ne cat da koo jàpp fi ñu jeexalee mooy dañuy indi lenn ci ay ilaaj yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko junj ne képp koo xam ne cat dal na la te nga xam ki nga xam ne moo waral loolu moo waral feebar bi la dal maanaam lim junj dañuy andi benn xissa boo xam ne xewoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy diggante Sahl ibnu Hunayf ak Amir ibnu Rabia Sahl ibnu Hunayf dañu wax ne ci benn tukki yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa génnoon léegi mu dem di sangu ci benn teen ci teenu Madina yi nee na ba muy sangu nag Amir da koo gis ba mu sumee ko Amir daf ko gis lekk ba ko Amir gisee li mu wax ne mu ne gisuma lu mel ne li ma gis tey nii maanaam ci yaram wu weex te Sahl ibnu Hunayf suñu borom subhanahu wa taala da ko mayoon ab taar mooy ko der bu rafet bu weex léegi ba ko Amir gisee mu ne tey li ma gis gisuma lu mel ne li ma gis tey ci der bu nooy ak der bu weex léegi ba mu ko waxee rek ci la Sahl daal di daanu mënatul a jug léegi après ñu yóbbu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam ñu yóbbu xibaar bi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ àggee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko nettalee xibaar bi ni mu demee lépp mu ne leen kan ngeen ko tuumal maanaam kan ngeen jàpp ne lii moo ko sabab lii nii ñu ne ko Amir ibn Rabia léegi ba Amir ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa koy woolu mu xaw a metti kawam mu ne lan moo tax kenn ci yéen di rey mbokkam maanaam lan moo tax kenn ci yéen di sabablu faatu ak mbokkam ci naka mooy ci bët boo xam ne xool na ko wala ci wax joo xam ne wax na ko te waxul macha allah wala tabarakallah te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku gis dara ci sa bokk jullit loo xam ne dalaa yéem moo xam ab taar la moo xam alal la nee na nga ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala barke ci loolu mu mën koo yokk mais bul wax ne lii daa rafet rek diw dafa rafet wala otom bi dafa rafet ba pare daal di dem noonu loolu ab jullit du doxee noonu kon loolu dafa bokk ci yi nga xam ne ki nga xam ne cat da koo jàpp dañuy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa digle ñu indi ab ndab boo xam ne dafa am ndox dafa digal saxaaba yi ñu indi benn bool boo xam ne dafa am ndox mu digal Amir ibnu Rabia ne ko mu jàpp ci ndox mi mu raxas xar kanamam raxas ay loxoom ba ci tànkam raxas cati tànkam raxas
tubayam la wala séer bi mu waddoon cat li léegi ba mu ko raxasee pare mu jël ko sotti ko Sahl ibnu Hunayf mi nga xam ne cat da koo jàppoon te kee moo ko waraloon léegi ba mu ko sottee nag ci la Sahl daal di jóg nga xam ne dara mel ne dara mës koo daal lii nag mooy fekkee ne xam nga ki nga xam ne moo waral cat li ki nga xam ne moo la xool wala moo wax dara ci yow feebar bi dal la léegi fekkee ne koo xam ne dañ koo catu mais xamul kan moo ko cat booba kooku li muy def mooy day dellu ci borom bi subhanahu wa taala bari lu muy tuub bari lu muy wax laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min az-zalimin baril tamit lu muy tudd yàlla ak bari lu muy tudd al azkaru sabax wal masa surtout loolu képp koo xam ne saa boo xëyee war ngaa jàng lii muy azkaru sabax wal masa maanaam azkar yi nga xam ne moo ngi wax ci suba gi ak ci ngoon gi yii nii boo koy wax dana la dimbali ci cat ak ci kiñaan ak ci njibar kon mbokk yi lii lañ bëggoon ne dañ ko fàttante ak yéen rawatina ci événement bi nga xam ne ku nekk day photo ngir bëgg a wan ab taaram ci réseaux sociaux yi moo tax ñu ne nañ ko fàttali suñu mbokk julit yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala boole ci ñi nga xam ne yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsana hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko